na ci yeeyu askan bi noo ko gisee. ah man de Bougane lu ma def ànd naa si. ànd naa Bougane lu ma def parce que nit bu ñu àndee di ñu ànd ak ci kaw dëgg. mënuñ dem ba parce que Bougane dafa muy commencé yàggul ak politique mais am na. popularité am na popularité te lu muy dogalee yaa ngi ànd ak nit yi demee boo yàgg gis ay yenn affaire yoo xam ne comprendre depuis première war nga gaaw génn te seet beneen si yoon bopp bi nga xam ne lii moo la gën doy sa xel. vraiment lu muy def man ànd naa si moom génn bi moom waaye de dem na ba fi nga xam ne commencé gis gars yi doxalin bi nuñ ko doxee dox bi jaarul yoon mu seet benn yoon bi nga xam ne bu dal xelam. yow loo gis ni jaarul yoon ci doxalin bi. jaar mais moom politicien la commencé nañu xam na am na lu muy commencé gis lii vraiment gars yi xaw ma nuñ ko waxee ak olof gars yi nuñ ko bëggoon doxalee moom andu si yooyu mu teel a génn. mu teel a génn. waaw léegi yeewu askan bi loo si gis. man yeewu askan bi du ma si wax dara moom vraiment affaire Sonko moom. man du ma si. yeewu askan bi du Sonko rek. xaw ma de. Khalifa Sall la ngi ci biir waaw yeewu askan am na ñi nga xam ne moom bëggum wax seen wax. vraiment lu tax yow xanaa APR nga. APR la moom vraiment APR la. moo tax nga jëm mbaxane bi. man moom APR la. vraiment APR la. yéen APR yéen seen élection yi am yaakaar ngeen ci am doole. ñun bu ñu defoon campagne sax dañu gagné. lu tax lool. non loolu la loolu. man yéen a yor pouvoir. yàlla moo ñu defal loolu. c'est-à-dire su leader depuis mu commencé nii rek la musul wàcc affaire am tey avancé rek. yow est-ce que defoo affaire de ne da ko bandum rek. non du ne da ko bandu. non du loolu dama wóolu suma leader. da nga ko wóolu. wóolu naa ko macha allah nu muy doxalee rafet na mu ngi liggéey am na ñi nga xam ne noonu vraiment mun na taw dëkk noonu neekul dëkk yëpp moo neekul. lu Sénégal rek moo neekul. Gabon neekul Cameroun neekul dëkk yu wër yëpp neekul mais gars yi nag dañuy yaakaar Macky boo jëloon réew bi rek Macky du yàlla mooy taw ndox mais président du taw kaalis. non du taw kaalis voilà parce que dañuy toll nag kiris. dëkk yëpp moo am kiris. ok wax de gars yi dañ ko war a nangu mais gars yi fu ñu nekk nii dañuy yaakaaroon Macky boo jëlee réew bi rek comme na yàlla nu muy tawee ndox ba nawet ñëwee kaalis noonu lay tawee non. noonu baax jërëjëf seen fu mu nekk nii man vraiment ñu ngi wax APR mais Bougane moom vraiment gis naa nu muy doxalee doxalinam moom macha allah. kon ànd nga ci fortank yeeg tibb karaw yeeg. Bougane moom fu muy jàpp da jàpp foofu rek. kon moom mais est-ce que yéen Bougane nekkoo leen ci ginnaaw. xaw ma de xaw ma gaa yaa ngi wax loolu de. yàlla baax na waa APR mu ànd ak Bougane bu fekkee côté boobu. bu fekkee gis na yoon bi nga xam ne boo ñëwee APR. loolu moo koy arrangé. amul problème mu ñëw foofu amul benn problème. APR moom affaire am dafa yaatu macha allah jàmbaar lañ. jërëjëf. jërëjëf. Yaram ñu ngi lay ziar. ñoo ngi delloo ziar bu baax. waaw dañ bëggoon waxtaan ci loo xalaat ci problème mu Bougane bi nga xamante ni daa ànd ak loolu nag coalition Yewwi Askan bi génnaat ci diggante bi noo ko gisee yow. Bougane xalaatu boobu lay demee mais xam naa ne loolu moom man du sama xalaat man moom lu doon sama xalaat. mu defal ni Youssou Ndour def ay logo beeg daa am logo bi nekkul fii ak lii nekkul fii moom comme moom Bougane tojagul fenn. daa war a lang fi gars yi daa war a lang ci gars yi rek ba toj fenn. mais Bougane gars yi xam nañ ko de. te ak moom daal téléem bi ak rajo bi moom la yaakaar. pour yow loolu mooy base am quoi. loolu mooy base am Bougane amul base Tivaouane amul base Ndar amul base Tamba amul base fenn doo dégg fenn Bougane moom daal télé bi ak rajo bi comme amee ay dara ni ñuy def daal télé bi ak rajo bi c'est que cette fois-ci politique bi nii ko gars yi bëgg a politique moo dul yoon maanaam télé bi ak rajo bi ci télé laay liggéey wala ci rajo laay liggéey. nit ñi falu ñu loolu de gis nga bu heure ba jotee télé ba du fote ji rajo ba du wate. nit ñi ñooy wate nit ñi xamuñu loolu. Bougane daa war a lang ci gars yi na Youssou Ndour langee woon jéem a dem ba am dara waaye Bougane amul député amul maire amul dara falul kenn fu su koo fal fenn. waaw mais moo xam nga ba passé parrainage bi moom moo ko retiré. bii nag lay gën a ñaaw Bougane télé bi rek am ak rajo bi di télé bi képp ak rajo bi maa la wax loolu. Bougane ñi koy wër dañ koy seetaan donc. seetaan ko. seetaan donc boo nee Bougane fi ñëw kay. dañ leen di fukki oto indi télé indi rajo gars yi dañ naan ma dem xooli Bougane kese loolu kese la. te bu tànkam bi mu def yi nii ak yooyu yëpp. loolu lépp loolu laa doon dara.
tous la ko doon laal gars yi dañ ko doon seetaan rek. loolu nga jàpp yow bu bëggee xam boppam dëgg. na takku ba dem ci urne yi ba génn xam le muy peese. waaw moom moo tax àndul ak gars yi nag. waaw bu demee ba ñëw nag dina xam ni peesewul dara. loolu nga jàpp yow maa la wax loolu. kon nga jàpp ni moom ci kanam Ousmane Sonko du dara. du dara moom bu ko Ousmane Sonko dimbalee jéem koo jël kay na d'accord Ousmane Sonko jël ko. Thiam di nga waxati loo ko de. waaw bu ko Ousmane Sonko nangoo dimbali jël ko. na daa war a dem Ousmane Sonko jël ko mais na xaaral ba course bi ba drapeau bi daanu. ah kon yow wóolu woo ko daal ni moom daal mouvement bi am na doole noonu. amul doole bu drapeau bi daanoo du seen drapeau bi. maa la wax loolu. ah ku ñu laaj prénance doo nga mënoo matal prénance. waaw. nga bëgg naan kenn du ku ñu tuddee opposant bu ñu tuddee kenn mën nga ñu ciy teg. kon da nga jàpp ni logo yi mu wax ak couleur bi loolu ay prétexte la daal. non loolu lépp day jaay dafa bëgg a jaay boppam ci télé bi ak rajo bi rek dafay ne am pour gars yi xam ne am na doole mais amul doole. ah saa yow. Bougane tojul fenn nag sa waay Bougane tojul fenn. loolu kay maa la Bougane tojul fenn. kon baax na. jërëjëf. Yaram ñu ngi lay ziar. maa ngi lay dolli ziar. waaw dama bëggoon laaj la ci noo gisee réaction bu Bougane li mu ni dafay génn ci coalition bi Yewwi Askan bi noo ko jàngatee. bon man nu ma ko jàngatee mooy moom. dafa dugg foo xamante ni justice fa boppam. waaw am na droit bu dee mën na demal boppam mu demal boppam. waaw mais ni gars yi nee nañu bu nu booloo woon ci lay ëpp doole. waaw xam nga loolu la ñu wax. booloo la ñu wax ñu ànd mbooloo ñu nekk benn. waaw mais boo xoolee ñi ngay boolool mënoo gisoo si sa bopp. waaw da nga demal sa bopp. ah mais est-ce que arrangement wu population bi la. parce que boo bëggee xeex ak état sa arrangement bopp ngay xool. ah doo xool population. ku nekk sa arrangement bopp ngay moom loolu la xool. xam nga ñële lu mu woon ñoom mbooloo nañu ba ñu nekk benn bloc. moom mu ngi génn si bloc mu ne day demal boppam. moom boo gisee mu demal boppam moom xëy na gis na intérêt boppam moo tax mu demal boppam. parce que Bougane tamit du xale mag la. waaw. kon couleur yi muy wax ak yooyu noonu noo ko jàngatee. couleur yi muy wax noonu. waaw kooku moom moo gis xam nga nee naa du xale mag la. waaw mag boo demee ñu la olof ñaay nee ne boo taxee si lëndëm. nit yi bu ñu la gisilee. yow mën nga gis sa bopp. kon moom gis na boppam. dafa gis boppam moo tax mu demal boppam. waaw ñii nekk teel nit fële tamit ñoom tam mën nañ demal seen bopp ku nekk sa wërsëg la ngay lekk. waaw mais jàpp nga ni Bougane mën na nekk maire Dakar. ndax mën na nekk maire Dakar. waaw suñu borom rek a xam doomu aadama si lëndëm rek lay dox. lëndëm lay dox si lëndëm rek lay dox. bu jour bi jotee yàlla rek mooy xam kuy jàll ak ku dul jàll. waaw mais noo jàngatee mouvement bi. Yewwi Askan bi. Yewwi Askan mooy kan la ci. ñoom Khalifa Sall ak. ñoom Khalifa Sall ñoom tam seen wërsëg rek lañuy lekk. waaw nañu góorgóorlu rek ku nekk na nga góorgóorlu rek parce que arène la ku nekk da ngay ñamu bëri ku mën sa morom daan ku nekk da ngay ñamul dugg si arène bi bëri ñoom tam dañuy dugg si arène bi leen di bëri su suur bu jotee ku nekk di nga xam kuy jàll suñu borom rek a xam. kon yow boo ko si ñi daan ay Bougane daal li mu def di noonu ak yooyu. non man du ma si wax parce que xam lu tax du ma si wax. parce que Bougane mu ne naa magu boppam la moom magu boppam la. mun na demal boppam parce que mu ngi yor entreprise boppam la yore. kon mun na demal boppam suñu borom rek a xam kuy fal ak ku dul fal. kon yow loolu nga ko jàngatee daal. laa ko jàngatee man. waaw waaw ci sa gis-gis Bougane. jërëjëf yàlla.